fi mu am kenn waaw mais nag maa ko am rek du da ngay xool fi mu jaaroon fi mu tegoon seen Tuubaa ni mu doon dundee ni mu jóge woon ni mu fonk woon diine ni mu fonk woon l'islam ni mu amee woon ngor nga jéem a sopp loolu waaw loolu la waaye man moo baax rek mooy sama moom mooy sama lii du noonu loolu moom nit la woon te suñ ko taxaa nee nit ñu baax ñi seen tiyaaba la yóbbu mais matériel bi mi ngi fi ba léegi ku bëgg a baax te suñ Tuubaa ba léegi tey jii ku ko defal bu subaa nga am waaw suñ valeur si jëlee ni ñii tey xoolal tey lu rëy lii héritage bu toll nii ku am héritage bii ba ma xaal doon wax ah tey boo demee ci Kaaba ga Bani Shayba bi nga xam ne ñoo yore caabi ji ñoo ko yore woon avant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Muhammad ñëwee bi muy ubbi Kaaba gi da koo laaj ki ko yore woon nu mu ko woon a jox nu mu ko woon a joxe Sidna Omar la sallallahu alayhi wa sallam bi ndax yaayam da ko ne boo ko joxee doo ci jotaat ndax Muhammad nee na la woon danaa nangu caabi ci yow bis te bis boobu mooy tey waaye Sidna Omar la si biir yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee wax Sidna Omar ku amoon doole sax man wax te kii ñëpp ko ragal bi mu ne waaye Ousmane bu ne ko yaa Ousmane ay na la miftaax waa yaay ji dafa lox sànni ko caabi mu andi ko jox ko yéen sallallahu alayhi wa sallam mu tijji julli delloo ko ne ko ku dul kuy jéng du ko nangu ci ba bisu tey bii Bani Shayba ñooy lay caabi Kaaba ga waaye ba at mi tukki njaboot suñu Fallou si ñooy saytu te loolu cër bu gën ko waaw lu rëy la ndax sëñ Modou Awa Balla jëm boppam moo amul payu mention bi man toujours dama ko wax ñun li ñu am te suñu sa digal ñu ko mooy ku fi nekkal borom daaru ñu fonk la te jàpp la lépp li borom daaru ñu jàpp ko fonk ko loolu dong la sëñ Tuubaa mën a fayee la sëñ Modou Awa Balla mën a fayee mention bi ndax lépp moom joxaat ko ko sëñ Abaye wax na ko lépp borom daaru ñu ngi ci loxol sëñ Modou Awa Balla waaye ci biir li borom daaru dénk sëñ Modou Awa Balla ci la bokk te ci loxo sëñ Fallou studié la ko teg waaw mu tàmbali bu metti da ngeen ko ñu ko xiif fi maas bi teg fi néegam ñu dem ba tey yàlla def njabootam yokk ko waaw sëñ Moustapha jox ñu digal alhamdulilah mboolem bokk suñu Modou Awa Balla ñëpp ñi ci mën a ñëw nañu ndax moom mooy jox digal nañu dem leen ànd ak ñoom liggéey boobu wéttali leen jàppale leen tey ci ngoon bi ñuy wax ku ñib ma ne xanaa ñi sañ ñib waaye ñun ñi sañ ñib ñun duñ dem te dañuy toog ba sëñ bas mii nooy wër juróom waaye fi léegi dem leen duñ dem loolu la ñu digal waaw te lu risque bu fi amal ñu ànd ko ñoom waaw la ku am na koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko li yëwoon yoo waxoon ne ko isa anta wa axuka inna haahunaa qaa'iduun ñoo ko waxoon Moussa dafa demal ñun duñ dem waa ñooñu ne sa duñ la wax loolu de wallaahi law kunta binal bahra la xutnaahu ma'ak boo duggoon géej gi ñu ko waaye ñun tam su ngeen duggoon ci géej gi ñu ànd ak yéen waaw ñun ñëpp ñoom waaw loolu lañu seen digal te noo ngi ko ànd ak yéen bu neexee noo ngi fi bu naqaree noo ngi fi te du naqari mukk day neex rek daal bu mag ngeen am yal na yàlla boole digle asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaye tool na tàllal sëriñ bi def ñaan waaye tool na tàllal tey wax amin amin yaa rabbal moo garlu njëkk ja teg sasin gas lu buruji la sasin sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la moo taj cunkuuli taj kaloom ton jen me génn fay ñaloor gaynde yoon te biir di boom mu dàq leen tey jat la dale bii bi ba jaxoo jàpp gu daangul di baxaw mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa dewit na la daleen danku bandayoor jàpp ma ko cerno ko gor moo gor bar adi ak kular gor dar bu